ren moom koor gi dafa bett ñëpp kenn préparé wu ko ndax coronavirus. coronavirus kay dañoo sonal rek ni jaay. mais yàlla baax na sunu borom moom lu mu def rek xam na ko nañu profité ci koor gi rek ñaan yàlla mu dàkkal ñu ko ci barke weer wu tedd bi. amiin waay. Saliou moo fils ren moom dangay woor moom léegi mag nga de. waaw papa léegi damay woor ñeme naa xiif. Malick yow moom yaay dallu Ndakaaru dox rek ngay def na nga fexe ba na nga toog ci kër gi weeru koor gi ren feebar bi dafa bari de du dégg nga cas communautaire coronavirus ni mu bare. asalaamu aleykum alaaji suluhu. maaleykum salaam. mi jaay am nañ gan. waa kii fu mu jëm ak mbuusam yu bari yi mais xaali yow xanaa conteneeru jàllaabe nga am tey jàllaabe couleur rouge diwtiir nga maye. waa jàmm la waaw jàmm la de comme que soxna saa ngi dëkk ba ren moom fii laay koore. fii doo fi koore de. waa ni jaay lii lan la. tëjal ma sa làmmiñ yow xaali xanaa déggoo restez chez vous feebar bi dafa bari bés boo dugalee coronavirus sama kër dama lay rey dinaa la faat yow même bu dul coronavirus sax mënuma la yor xaali yow sa jabar bu njëkk bi lan moo taxoon mu bàyyi la nee na mën nga lekk mbana ceeb naan bërigo ndox te doo suur. Laaji Suluhu léegi amatuma appétit de démb 5 kilos mburu ak benn tablettu nen laa ndogo. lan tablettu nen. xaali barki sëñ Ngàcc Faal sa tànku càmmoñ bu fekk see bu ndeyjoor bi ma tégal sa lu bon tégal sa lu bon tégal sa lu bon. may leen ko ndox mu naan may leen ko ndox mu naan.